Aliou Batima. Aliou Batima, c'est pas Ojan. Tay bi tank dis way. Wow, Aliou moy semé non ambiance way. Aliou Batima, c'est pas Ojan. Wow. Ki les habite? Gaay dugu nañ de. Wow, wow, bari na fabri torop way. Yen te kas mu Texas. Chay Batima ngi non way Aliou Batima. Wow, wow. Wow, wow, pamu sangi nonu way di dugu si. Chay sapor bar ñu ngi nonu di dugu si way. Eh eh. Sapor bu bar ñi asipo wu jan. Pamu sa asipo wu jan. Wor asipo wu jan. Wow, wow. Chay sapor ngi nonu way. Samp na bëjëñ tay lamb bi mo bëgg fa bari ta sapeur.